yëfal ba doon gis kañ ma ye jégal daam gu ànd ak yërmande bilaay Seex Bamba yaayu Ahmadu Daam yow mi di lay di bàyyi ne ma wuy ma Mbàkke ne ma naam ko seeru Ahmadu Mbàkke yaa mën na may nit lu ko daye ma dee nga naatal xarnu be di jaan yi rëcc nañu daye xam nañ ñi bay du sóor bay di jaan yi rëcc nañu daye xam nañ ñi bay du sóor bay yaa mën na may nit lu ko doye ma dee nga naatal xarnu be jolof jolof bawal ba mboolem pëlëg naar ak wala jolof jolof bawal ba mboolem pëlëg naar ak wala yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga moo di xarnu be moo nu joxoon lanu yoroon dootul nu def nanu defoo xanaa yóbboon ni yaru naa xarnu be
joxel ko bu yadina wala yakon arbe ya nabi allah ya rasulullah mana rasulullah astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim moy lu neexul woon borom di melaw di xarnu ya Allah magna anabi Allah amana rasulullah
قبل الميلاد قصر في الأرض كالحكم بمبنا وكان خداد سمدا بدل لأهل وكان خداد سمدا بدل لأهل وسمي أخبار النبي
Hey,
وتاخت البلوى السنين من داخل
jaam yi gën a tuut kan mën na koo takk di mbaa xalima ki daay xool mbaa xalima ki daay mbaa xalima notal na mboolem xarnu bee Seydina Mukarrama loxo ca kaw satub Cerno doomi daam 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 ñëpp naan gi jiitu naa Seydina Mukarrama Seydina Mukarrama Seydina Mukarrama Seydina Mukarrama Seydina Mukarrama Alifa no siye